bismillah guddig ñaar fukkeel gi ak juróom ñett ku ci julli ñeenti rakka benn rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha benn yoon ak wattiini ba mu jeex juróomi yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex juróomi yoon ak xul huwallaahu ahad juróomi yoon. bu ko defee ba noppi mu jéggalu yàlla lu mu mën kon des na ko jégal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj ndeem soob na yàlla. nooy jéglu bu baax ci yéex a dugal naafila gi. sunu bàjjan bokk ak suñu way jur bu góor ndey ak baay moo génn àdduna biig ci guddi. ñu xëyoon nag nekkoon ci doon ko taxawu bi ñu ñibbisee it ak coonooy laylatul xadar bi jàpp ñu doon dallu ba far yegg si ci waxtu wi ñuy sàkku ngeen ñaanal ko bu baax soxna Faatu Juuf